أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokk السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di ñëw ak yéen ci suñu waxtaan yi ñu doon def ci ay jamono ju nekk tey ñu nar a ñëw ak yéen ci mbir mi nga xam ne wala ci gan gi nga xam ne mu ngi ñuy waaj a gane si mooy shahru ramadan dañ ñëwoon dañuy ñëw waxtaan wala fàttalante ci lu aju ci wàllum shahru ramadan mooy weeru koor naka lay taxawee naka la ñuy séentoo weer naka la weeru koor di taxawee bu taxawee itam bu ñu gisee weer bi naka la ñuy duggee ci koor tey loolu lañu fas yéene indi ak yow di ñaari mbir dinañu ànd ak yow nag ci ay adilla yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci alquran ak ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la jéggal rek di la jéggal itam bu baax a baax di ñaan borom bi yàlla ñu yàlla may ba heure bi déwén itam ñu mën a séentu weer wu tedd wi di weeru koor yàlla mu ngi wax ci alquran alkarim ci suratul baqara yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun borom bi di wax tabaraka wa taala faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko faratalee woon umma bi leen jiitu woon maanaam ñi leen jiitu woon xeet yi leen jiitu woon ulamaa yi nag wax nañu ne ñañu jiitu woon faratal nañ ci ñoom koor loolu moom ñépp ci déppoo waaye kayfa naka lañ doon wooree ak ban jamono lañ doon woor ala kulli xaal allahu aalam weeru ko itam yonent bi wax na ko ci xadiis bu wér buñ joxee ci Abdullah ibn Umar muy ñettali xadiis bi nga xamee ne mooy tabax nañ lislaam ci juróomi ponk yooyu mooy buniyal islaamu ala xamsin shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami sola wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa hajji bayt liman istataa ilayhi sabila ala kulli xaal ñëw na ci xadis comme niñ ko waxee nga gis koor yi itam mu ngi ñëw ci 4e position xam nga wax nañu ne l'islam ñu ngi ko tabaxee ci juróomi kenn maanaam juróomi ponk moo téye l'islam juróom ponk yooyu li ci jiitu mooy baatu seede yi ba ci tegu mooy saxal julli ba ko ñetteel mooy joxe azaka yooyu yëpp joxe julli joxe azaka yëpp mu ngi ñu ngi ko farataal ci makkatal mukarrama waaye woor weeru koor loolu ñu ngi ko farataal ci madinatul munawwara ci ñaareelu at ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mi nga xam ne mooy yonent bi juróom-ñeenti weer la jot a woor wala juróom-ñeenti at la jot a woor ci dundam ci maanaam ci weeru koor juróom-ñeenti at la dajal ginnaaw loolu nag xaj joo soog a ñëw xaj nag ñu ko farataal ci am na ñu wax ne sax juróom-ñeenteelu at bi la am na ñu wax fukkeelu atu hijriya bi la waaye ala kulli xaal weeru koor ñu ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci madinatul munawwara kon nga gis weeru koor moo nekk noonu wax nañu aaya bi ci alquran wax nañu xadiis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nga gis ne lu sax la te atteem mooy waajib la xukmu bi mooy waajib la mooy li nga xam ne danga koy def képp ki nga xam ne jullit nga nekk mukallaf mooy nga majeur nga nekk itam ala kulli xaal koo xam ne ku attan nga ndax weeru ko itam dañ ciy charte mu nekk ku attan kon nga gis ne koo xam ne dafa feebar wala ki nga xam ne itam dafa màgget ba mënatul woor kooku itam ala kulli xaal attan yooyu yëpp dafa am ay atte yu ñuy teg seen kaw dinañ ci ñëwee wala mu nekk jigéen joo xam ne dafa mucc ci deret moo xam deretu règle la wala deretu njureel la na fekk am gisul benn deret ci kooku lañu sàkku mu woor weeru koor ki nga xam ne jullit la mu kallaf la kon xale woor weeru koor du farat ci moom ki nga xam ne itam ala kulli xaal ku wér la kon ki feebar woor du farat ci moom
jigéen ji nga xam ne itam gisul deret kon jigéen ji gis deret woor xaraam na ci moom sax nekkul waru ko de waaye dafa xaraam bu ko defee def na lu xaraam na ci moom dañ koo tere mu woor waaye da koy fay. léegi nañ la ñuy gisee weer yonent bi wax na ci xadiis sallallahu alayhi wa sallam mu ne suumu li ru'yatikum wa aftiru li ru'yatikum fa in ghumma alaykum al-hilaal fa akmilu al-iddata 30 yawman. su fekkente ne weer wi feeñ ne gis ngeen ko woor leen su ngeen ko gisul matal leen fanweeri fan. maanaam loolu weeru Shaabaan la mooy bi ñu nekk bii weer wii ñu nekk nga xam ne mooy Shaabaan su amee 20 fan ak juróom-ñeent dañuy séentu weer suñ ko gisee ñu koor suñ ko gisul ñu matal fanweeri fan. naka noonu itam weeru koor ci boppam bu ñuy waaj a génn ci weeru koor noonu la ñuy àtteewoo. léegi mu des ci madaahibul arbaa dafa am ay ixtilaaf yu ci nekk ci furuu yi maanaam naka la ñuy gisee. ñun madhab bi ñu tënk mooy madhab maalikiya dafa am ñetti mbir yi ñuy gisee weeru koor. ñaar yi su amee war nañu ñun ñëpp ñu woor benn bi su amee ka ko gis rek la war. bi ci njëkk mooy mbooloo gisandoo weer mbooloo bu takk gis weer. mbooloo bi bu gisee weer te mbooloo boobu itam maanaam baaxoowul mbooloo bu doy noonu baaxoowul ñoom ñëpp ñuy fenandoo aada demeewul noonu. mbooloo bu doy ni heure bu ñu waxee mbir rek donte ne sax juróom-ñetti fukki yëpp du dëgg mais dina ci am ñoo xam ne dëgg lay doon. kon ba aada demeewul mbooloo bu doy ni dañuy fenandoo benn yoon. kon mbooloo boobu bu gisee weer war nañu woor wala ñaar ñi nga xam ne ñu maandu lañ ñu nekk itam ay gor nekk itam ay góor nekk itam yoo xam ne nekkuñ di def bakkaar bi maanaa bakkaar yu màgg lu mel ni njaaloo fen ak lu droog loolu surtout fen nag nekkuñ itam ñu sax ci bakkaar yu ndaw yi. ñaar ñii suñu gisee weer war na ñun jullit ñi ñu woor ngir ñaar ñi. ba ko ñetteel mooy kenn ki moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam gor la moo xam jaam la kenn su gisee weer war na ci moom mu woor. kon moo nekk nii su fekkee da nga dem ci Shaafi'i yi nag kenn ki ci boppam kenn rek bu gisee ñoom mën na woor mën nañ weer ñu woor. waaye ci madhab imam Malik ñaar ñu maandu ñooy gis weer te ñaar ñu maandu ñooñu ne fekk itam ala kulli haal saxuñ ci bàkkaar yu ndaw yi na fekk defuñ bàkkaar yu mag maanaam duñ def bàkkaar yu mag te saxuñ itam ci bàkkaar yu ndaw yi ñooñu lañu wax. su lii yëpp amul nag lan mooy des mooy dañuy matal fanweeri fan nii lañuy séentoo weer. mu des nag ci jamono bi yi ñu nekk wala sax adduna bi nu mu bindoo atte maanaam ci ñaari mbir lay ténku. bi ci njëkk mooy dañuy wax aslu bi loolu kenn mënu koo soppi maanaam aslu bi cosaan la kenn mënu koo soppi waaye fara bi banqaas yi loolu la boroom xam-xam yi di wuti. loolu waral ngay gis dëkk bii ñoom ñii lañuy gisee weer seen commission nii lay doxalee nii moo leen doy ci charte yi lañu tënku nii la ñuy àndee. nga gis dëkk ba lay itam ci charte yi lañuy tënk. am na ñoo xam ne sax ci ay appareil la ñuy xoolee weer am ñoo xam ne demeewuñu loolu. kon loolu ci furuu la maanaam ci banqaas yi la. kon lislaam lu ñuy wuti lu nekk ci banqaas yi lay doon waaye wa amma woor wi 20 fan ak juróom-ñeent wala woor fanweeri fan loolu ñépp ci dëppoo ndax lan ndax alquran moo ko saxal xadiis moo ko saxal kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. waaye nag yonent bi tamit moo ñu tegal ne suumu li ru'yatikum wa aftiru li ru'yatikum. léegi ru'ya boobu nag problème bi foofu la nekk gis bi naka la ñuy gisee
ala kulli xaal lii mooy weeru koor suñ ko gisee nag lan moo la war yow mi di julli mooy li njëkk weer bu taxawee comme naka suba weer ñu ne weer wi taxaw na alarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeenti gis nañu weer wi li la njëkk a war mooy fas yéene ne da ngay woor weer wi yépp yéene nag toujours ci xol lay nekk xol moo koy def nga fas yéene ne weer wi da nga koy woor weer wi yépp lii mooy li njëkk ndax weeru koor nag ñaari fan salaam bi ci njëkk mooy yéene beneen bi dinañ ci ñëw waaye bi ci njëkk mooy yéene lu am solo la ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu may ñu dugg ci weer wi ci jàmm woor ko ci jàmm génn ci itam ci jàmm lépp luñ ci jàmm itam mu nangul ñu ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ramadan mubarak allahumma ballighna ramadan la faqidin wala